voilà ok asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh fattaahu wahaabu yaa rasaaqu yaa maliki liftahu habli warsuqni kunil aana dayqi asil ajilan bil bishri muhammadin hatta uqima li dinillahi arkana asir jooni tuuba waxmini waqini atawara wajudi bisa maskana kasama wal aradi wa biya musharikin mashkuna ajib sarsi min hasan di muhammadin tawli fahim bana walhamdulillah muhammadin amin asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh wala xad karam naa bani aadama day mel ne moom la gaa yi waa mu tax fikir islam yi moo ne bëgg a waxtaane moo di wax naan la daal takrim boobu teraanga ji lan la waaw xam nga ma nga ci suratul Luqmaan bu ñu tàmbalee ci njëlbeenu Luqmaan nga wala xad aataynaa Luqmaana al-hikmata an ishkur lillah wa man yashkur fa innamaa yashkuru li nafsihi wa man kafara fa inna Allaaha ganiyyun hamiid. Yàlla nee na sallallahu alayhi wa sallam kat andil naa Luqmaan xikma bi nag li ngay xam ne foor na mooy an ishkur lillah. xikma bi ku mu ko jox ku nekk war ngaa ñukkal yàlla ku njukkal nag sa bopp nga ko defal koo xam ne da ngaa weddi njekki nag yow de kon moom yàlla moom woomal na yàlla nag ku absentaakoon la kon xikma daanaa leeral ne mooy waddaxu kulli shay'in fii mawdi'il munaasib maanaam tey am muus am xar mën naa dugal ab tànkam ca aw ñam ba noppi di lekk te nit ku ànd akom xel du dugal tànkam ci ak lekk loxo la ciy joo kon xikma moom mooy loo gis xam noo koy jëriñoo xam li tax ñu bind ko aw dàll am njaayaan du tàng mu jël dàll yu yees di ko teg ci ko boppam ngir tàngoor wa jàpp ne dafay yees déedéet ndax daal ci tànk lañ ko xamee waaye xamee sugu ci bopp tànk mooy jëriñoo aw dàll waaye mbaxanaay jëriñ moom la bopp di jëriñoo non ok maanaam kon xikma kon moom daa bokk ci li nga xam ne moo am solo lool mooy tax waa ji xamee diggante lu baax ak lu safaanook baax waree na ne naj tey ni wala xad karamnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri léegi xéewal yi nga xam ne yàlla tàggatal na ko nit ba mën a defar oto mën a war mbaam fos gëléem mën a war sax gaynde yooyu ku mel ne faxru jun alas yi dana taqale diggante takrim bi tafjil wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa mimman xalaqnaa kon am na kon ñoo xam ne kon ñoo gën nit kon waaye takrim bi mooy leen nekkat def na la nit te defulam xar defula gaynde li muy am doole déddam boobee buy taw du ca man dara ci biir dédd ba lay nekk taw fekk ko fa kon gaynde li muy am doole ñaay wala muy am doole day tawte su ko nit yiirut naka wa noonu xarma noonu nit nag moom mën a yiiru loolu kon takrim la takrim bi mooy alam taraw anna Allaaha lakum saxara lakum maa fi samaawaati wa maa fi ard léegi nag xikma bee nga xam ne mooy xel ak la aju ci moom loola mu ci lañu yàlla tàggatale xamal ñu luwaay yi nga xam ne moo àtte asamaaw yi ak suuf si dégg nga boo xam ne asamaaw dana asamaawaat daal ne fii al ard bi benn
ndax ki almuxaatab xunaa fil ardi ki muy wax anteel mi ngi ci suuf si moo tax benn suuf si lay wax asamaaw yi moom waqatiwut ak ñoom mi ngi waxanteeg ki ci suuf ki ci suuf si wasbaga aleykum niamahu nee na ma sëmbërtal ci yéen xéewalam yi ñu ne ko yum doon mën a zaahira am na yu feeñ wa baatina am na yu nëbbu saahira yi mooy yi nga xam ne moom la yàlla mën a saahir min al xayaati dunya hum an axati ti xaflu ñi nga xam-xamu science ak yëpp li muy foor xam-xamu saahir la xam-xamu baatin yi moo gën a foor ne kon xew di kon bari na boo mel ne naas yi man jaajëfal nag daal di ñëw xew yu bari yooyu yëpp am waaye nit ki santut mu waxaat ne allahu lasi xalaqa samawati wal arda wa ansala min asamaai maan fa axraja bihi min athamarati risqan lakum yàlla di wax ne kat bind naa asamaaw ak suuf si wàcce ci asamaaw si ndox génn ci ay meññet taw baa ngi nii nawet baa ngi nii ñu ngi jublu si yàlla nañ ko fekk di ko ayaat yu bari te xewal ga bari te muur la ko saxara lakum al fulka di tajri fil bahri bi amri ma tàggatal leen gaal gu rëy googu moos mën a dox ci mbeex mi waaye bi amri ci nag ci ndigalu yàlla ci def loi boo xam ne moo tax gaal gu diis googu man cee tëmb saxara lakum al anhaara dex yi mu tàggatal leen ko dex yi di nekk ci biir dëkk yi waaw gis nga suñu réew mi dex yu bare bare mi ngi foon démb mi ngi ci yoonu dëkk yi wa saxara lakum samsa wal xamara daa'ibeyni asamaan ak jant beeg weer wi su borom daal ñu koy nootal tàggatal ñu ko ba nga xam ne guddeeg bëccëg man caa feeñ ñuy xam weer wi xam at yi saxara lakum layla wa nahaar guddeeg bëccëg su borom tàggatal ñu ko may ñu ko ba muy am li fi ne sax nee na wa ataakum min kulli maa sa'altumuuh jox naa leen lépp lu ngeen ma laaj foofu kon day mel ne kon nit lu waay amul da nga ko laajul yàlla wen taxaw doon ni'matallaahi nag laa tuhsuuhaa benn xéwal képp ci xéwal ba ci guddi gi képp ku ci xooloon sant yàlla bu wér ndax loolu ni mu neexee nga liggéey ba ca noppalu guddi mu ne kon laa tuhsuuhaa innal insaana la kafaar maanaam li mag ñi naan bàmmeel sutura la bàmmeel sama baay dama wax ne waaw faatukat sutura la su faatu amutoon nit danañ wat nit sànni ci sën ba waaw kon léegi faatu sax kon maanaam léegi xéewal la ñaama la noonu ko sama baay seetloo maanaam bu faatu amutoon nit ñi di màggat da nga gis kon ñu wat ay nit sànni ci sën boobu ba noppi ñuy dund kon ginnaaw yaram wi day màggat faatu kon mooy sutura sax kon wala xad karam naa bani aadama ci dégg nga nim leen fi mu leen delloo dama teral doomi aadama doomam laa teral kon aadama moom la ñuy jëkk a xool aadama la su boobu defoon xalifa ñi wax naan malaaka yi nit ñi leen gën wala ñenn ci nit ñi gën ñenn ci malaaka ya ndax aadama la yàlla la xamal lu mu xamal lu malaaka yi def ko professeur ci kanam ci kaw malaaka yi muy seen kilifa jiital leen ba mu koy def sax malaaka yi nañ ko waaw atañoxle fiihaa man yufsidu fiihaa wa yasfiku dimaa ndax da nga fi teg koo xam ne dañuy yàq suuf si di rey nit ñi ko mel ne siif yi yahuud yi noonu ñu reyee noonu ñuy boomee waa Palestine ku ne xam na ne lu ñaaw la ci xalaat yi yëpp te ñoom ñu ngi koy def Biden moomu président Amérique bi jàppale leen ca donte ne ma ngay xaw a dellu tuuti gannaaw ngir jaaxle ak it élection yooyu jublu si xam naa moo tax waaye kon yàlla ne malaaka yi
inni a'lamu maa laa ta'lamuun xam naa lu ngeen xamut ndax bokk na ci li malaaka yi xamutoon mën naa am mooy ki gën ci bindeef yi mooy sallallahu alayhi wa sallam Muhammad alayhi salaatu wa salaam doomi aadama lay doon mu daal di xamal aadama xam-xam yoo xam ne malaaka ya lottu nañ ci mbaa doon seen professeur nga xam ne boo seetloo xilaafa gi dëgg xam-xam rek la waaw fi ñu toll yu bëree bëri malaaka yi seen ñàkk xam-xam yu Adama ma xamuñu ko moo tax Adama doon seen professeur doon seen kilifa da nga gis sax seytaane yàlla ne moom de si noonu pataxisu aduwa lu ko waral seytaane bi malaaka yi yëpp su jiitalee nekkat professeur baa ngi nii nangul ko ne mooy seen sëriñ illaa iblisa aba iblis moom dafa lànk nga xamante ne moom xalaqtahu min tiin joojee mu waxoon maanaam léegi moom dafa jàpp ne kat moom sawaral ko yàlla bind Adama ci suuf te suuf dafa tal sawara dafa leseer woyof jëm kaw sawara kaw la jëm waaye du jëm suuf kon léegi day firi kon ak kawe suuf nag moom fu mën a nekk day wàcc ndax dafa diis kon moom suuf la jëm waaye malaaka kay ñoom nangul nañ Adama ne ko yow kat xam nga luñ xamut waaye nag aba moom wasak bara foofu lu am solo aba wasak bara iblis moom daa bañ ba noppi réeréeroo lu tax ñuy bind kii ci ban ba noppi mu nar maa raw kon foofu it da nga fi déggee ne kenn ku nekk lam la rawee nangul kooko moo di càng ku ne lam la rawee nga nangul kooko moo di càng waaw ab sang day nangu ne dañ ko gën ndax gën yàlla ko yor sarek fadullah yuti man sa ku mu neex mu jox ko kon léegi teraanga ji dëgg mooy kat defu ko aw yoo defu ko aw weñ defu ko sang lañ defu ko aw mbóot da ko def nit léegi nag tafdil gi nag wa faddalnaahum ji su borom gënale ko ci ñu bari ndax li nga xamante ne xam na ko ci ñaam yi saahir ak batina ñaam yi yu saahir yi yu batin yi moo ci gën a foor ndax nit kooku yàlla teral ko ba yónni ci moom ay yonant wàcce ci ñoom ay téere yi li ñuy tedd nit a tax mu wàcc nit kon nit moom kon moo gën a foor ci yu baree bari ndax alxuraan su borom wàcce na ay téere yu baree bari ngir teral nit ngir teral ko teraangam teral ko gënal ko mosuñoo dégg fenn ci borom xam-xam yi ñu ne yàlla wàcce na ab téere ca xare ya wàcce na téere ca ginaar ya wala ca jinne ya wala ca malaaka ya kon nit képp la ko wàcce boo ne malaaka yi xanaa soluñ ko ñu ne waaw waaye malaaka yi kat sun maama moo leen doon jàngal sun maam moo doon seen professeur kon ba tey sun maam ji rek maanaam léegi noonu ne ko yàlla defoon professeur ci kaw malaaka yi teraanga ji nga ne la di wéy ba mu wàcce ci ay yonent yoo xam ne dañuy indi ay téere yu jóge asamaaw jóge ci yàlla donte ne malaaka yi ku mel ne Seydina Jibril alayhi salaam dana jaar ci loxoom ci yonent ba waaye dana gis ñu al hadiisul xudsi mooy hadiis yoo xamante ne yàlla lay jóge direct du jaar ci malaaka yi kon dëgg karaama bi mooy ñu mën a jëriñoo suuf si jëriñoo asamaaw suñ xel yi ñu mën koo tàggat ba mu découvrir ñu luwaay yi yàlla la tënki dënd bi yaa ma'sharal jinni wal insi in istata'tum an tanfuzu min aqtaari samaawaati wal ardi fanfuzu laa tanfuzuuna illaa bi sultaan
jinne mi ñu jàppoon ne moom dong nga mën a xotti diili yi di dem fu nekk ñëw yàlla ne yéen a nit ñi yéen a jinne yi yéen a ci am ku bëgg a xotti diili yi mën nga koo xotti léegi nag kon yooyu nga xam ne xam-xam ay xéwal la waaye saahir la xam-xami saahir rek la xam-xami baatin yi dikk nit ñi la sunu borom di wàcc téere yi waaye wàccu ko ci jinne yi su wàcc ci téere yi jinne yi mën nañ caa bokk jëriñu ca waaye nag nit mooy kilifa malaaka yi di kilifa jinne yi wax foofu kon tafdil bi dal di ñëw nga xam ne téere bi su wàccee ci nit lay wàcc nit ki jottali ko jinne yi suñ bëggee suñ bëgg ñoo xam nga ne kon nit moom ba tey jinne yi lu bari ci ñoom du ñu nangoo ñëw lu ko waral lu tax nit seen maam ja ñoom jinne kaana minal jinni yàlla ne woon na iblis seytaane moom jinne la woon fa sax an am rabbi kon ñoom seen maam jinne ja loolee mu lànkaloon seen maam ja aadama ba tey ñoom jinne yi dañu koy lànkal lu tax nit ñi bëgg ñoo yilif moo tax ñooy naxe jinne yi di nax nit ñi am na ku ñuy wax jinne Maymuun du ma ci xóotal nag moom wax ja jinne Maymuun moomoo mooy bëkk néegu juróom-ñeenti jigéeni doomi iblis yàlla musul ci seen lor mooy bëkk néeg ba am na nooy jëflanteeg moom mu andil la jigéen ñooñu ñëpp nee ñu taar bu yéeme la ñuy taaru nee la tànn ci ko la neex séeg moom loo bëgg am ko am na xat suurlati am na beneen jinne ci jinne yi fàtte naa tur bi jinne joo xam ne boo ko liggéeyee ay bis rek Maymuun mi ay bis rek nga koy tërbiwu mu daal di wuyu bu dee kee moom ay bis rek loo bëgg a xam bu ñu toogoon fii nga bëgg a xam lu muy xaar ci saasa boo tegee sa bopp ci diggante sa ñaari bëti woom yi ne waa ji lu muy xaar mu wax la li muy xaar ci saasa waaw te loolu ay jinne la ñu koy naxee di wane ne kat man na maa xam loolu te teru dara jinne ji xam nga dafa leeseer maanaam mën naa ñëw ba ci gémmiñu waa ji moom di ko déglu te waa ji du ko gis yomb na li muy xalaat ci biir yi mën naa dem ci réseau bi dugg fa di ko déglu loolu moom yomb na te loolu nit ñi mën nañ ko nit da nga gis sax kuy bëgg wax sax nga ne ko nga xam ne da ngaa xam la mu bëgg a wax mu ne déet duma ko wax nga xam ne xam nga ko nga xam ne liaison daa am ci seen diggante ñaari xel yi ci nga mën a xam li muy wax ci waxagut waaw dem sax ba téléphone bi sax balaa sonné nga dégg sonné gi xaw ma lan seconde yi dox ci diggante bu téléphone bi déclenché te ak sigul ci sa appareil bi maanaam nit woo la ak sigul ci sa appareil bi nit mën ko dégg yooyu yëpp nit mën na ko nga xam ne kon jinne yi seen maam ja bañoon nit ba tey ñoom it dañoo bañ nit ñi di leen fontoo waaw nga xam ne jinne Maymuun moomu ñu bari ay nit ñu bari ñu ngi koy jëfandikoo te kufru billahi la ko def moom alko ku seeg jinne yéefar doomu iblis ko seeg moom lëndëm gi dugg ci yow ko ma dindi war man xawma ko te am na nag mbooloo yu bari ñu koy def lu mat a bàyyi xel la nga xam ne kon tafdil bi ngëneel li mooy nag ay yonent di wàcc ci ñun ñuy am wilaaya loolu jinne yi lasakat yi di def di woo ay jinne yi di leen tàggatal nit ñi ak dàngam ak di la jox ay xam-xam am na xam-xam bu jóge ci yàlla direct loolu ñu tuddee al ilmu laduni yi nga xam ne kon ñaari wàll am na ko tafdil bi wala takrim bi ak tafdil takrim bi mooy lépp ñu def ñuy nit mën a sol ay mbubb mën a dugg ci ay oto mën a war gaynde war gëléem war avion xam yan luwaa mu àtte dend bi loolu takrim la jinne mënu ko utum naa gaynde mënu ko gëléem mënu ko jinne yi ñoom it lii ñu am yilif adduna jinne amu ko
kooku takrim la. tafdil xam-xam yi jinne yi am fi lu am solo jinne yi ñoom maanaam léegi ñaan mu nangu dëlee na jafe war dañuy nax nit jox ko ay bagage ngir mu def ko boo ko defee ñu sotti ko ci seen compte jinne moom jaamu yàlla buñ nangu da koo jafe nga xam ne man tawfeex ji nit am jinne amu ko. léegi nag al ilmu laduni yi moo gën a foor dégg nga ca Seyduna Suleymaan ba mu bëggee indi arsu Balxiis ba ci isam ba kenn ci jinne ne Suleymaan mën naa la ko andil bala ngaa jóg fi nga toog am ko ne ko loolu da ngaa yéex yow Suleymaan de yow alayhi salaam sa mbaru bët mi balaa teew ca meneen ma andil ko waaw su boobu nekk nga xam ne am na lu mu xam ci mu laduni yi nga xam ne nee ñu bi mu tuddee bi mu koy waaje tudd turwa su borom ne seen a Jibril bu tuddee tur bi te siisu Balxiis ba teewut ma folli la seen a Jibril daal di indi siis ba tolloog ñoom wut kii ray ba ku baax ka tuddee turwa rek siis bi daal di teew ci kanam Suleymaan alayhi salaam kon léegi foofa su mbaam xamale fene ne yéen nit ñi kat xam leen ne yéen a gën a foor jinne yi am na feneen sunu borom li la laat ci jamonoy Suleymaan nit ñi ni leen jinne yi duñ dara ndax déggoon nga ci joma wataba matalu shayaatinu ala mulki Suleymaan shayatin yi yu'allimuuna naasa sihra wa amthaalu al-amri bi baabil xam ne nit ñi topp jinne yi di leen muritu di leen tërbiyewu bañ leen di jàngal xam-xam yu bon. Seydina Suleymaan bi mu wàcc liggéey ndax dane ndey ji man kat maa ngi bëgg wàcc liggéey waaye nag xam naa su ma wàccee liggéey tëli yi ma doon def ci biir Baytul Maqdis ak yooyu di ko yaatal xam naa kon jinne yi dañuy lànk ñu xamee ne nekkatuma fi kon léegi damay solo ba jekk ñëw toog ci siis bi léegi yow xamal ne man dem na léegi jinne yi di liggéey ay at ñu liggéey rek amul wàcc ñu sonn lool ñi ngi gis rek Suleymaan toog ci siis bi téye bant bi yàgg nañ fa ba bant ba maxee nag suñu borom moo yebal daabatul ardi takulu min saatihi moo yebal nuñ koy waxeeti max gi loolu lépp daa bëgg a wane kat yàgg gi lay wane bant bi la téye ba bant bi maxee mu daal di sëppeelu sujjóot jinne yi daal kon diggante kon kii moom kon dem na bu yàgg di son boo xam ne tabayyanal jinn an law kaanu ya'lamuuna al-ghayba maa labisuu fil azaabil muhiin mu ne kat jinne yi de keroog leer na leen ne xamuñu xamuñu dara bu ñu xamoon dara maanaam léegi liggéey bu métti boobu ñu travaux forcés boobu ñu nekkoon te ki ñuy liggéeyal nit moom nekkatu fi foofa it jinne yi xam ne waaye nit ñi xam ne kon jinne yi kon xamuñu dara kon tafdil ji mooy kat yàlla xamal nañu may nañu lu mayut malaaka yi mayu ko nit ñi mayu ko jinne yi ñu ne waaw kon nit a gën malaaka yi ñu déet afraadul insi xayrun min ammatil malaayika benn nit ñi ñoo gën mbooloo malaaka yi sayyidina alayhi salaatu wasalaam alkumulul awliya afraadul bashar ñoo gën amatul ñoo gën malaaka yi ñenn nag ci malaaka yi ñoo gën amatul nit ñi nga xam ne kon am na ci malaaka yi ko mel ni Seydina Jibril Seydina Muhammad ay salaam moo ko gën waaye nag keneen mënu ko gaaw a gën waaye yee moom afraad yi nga xam ne ci nit ñi ñoo gën kàngami malaaka ya wala ñenn ca malaaka ya
kon léegi mim man xalax naa la wax te boo xoolee foofu mim man xalax naa ji ñu amee xel la wax waxun mimma kon ñi am xel la wax ñi gën a tedd ñi am xel ñi am masuuliya responsable yàlla ne ñu responsable ñu baax ña ñoo leen gën kon foofu fu kon ñu dikkaat ca seytaane noonu nga xam ne dañoo soxoree li ñu am moo tax yàlla ne fattaxisu aduwwa rik waay jàppal leen seytaane noonu ndax moo génne woon seen maam ca kër gu tedd ga de maanaam naa léegi wala qad ahidnaa ilaa aadama min qablu walam najid lahu azmaa Adama day wax dëgg yàlla waxoon naa ko démb daloon nante moom waaye daal daa mel daal dogut fa nasiya nag la wax daa fàtte kon alhamdulilah loolu tawfeex la kon noonu sunu maam daa fàtte woon waaw fàtte nag mooy luy dem te mën a dikkaat kon moom dafa fàtte woon ba mu dikkaatee kon léegi delluwaat na ca matam ga kon léegi ngëneel li kon mi ngoog mooy ngëneelu ko ruuxaaniya gi waaye ñaari ngir am équilibre dañuy jëfandikoo xikma ba xel ma mën a jëriñoo suuf si ñu tàggatal jëfandikoo baatin ba mën a jokkaloo kaw mën a jokkaloo malaaka ya mën a yilif jinne yi mën a def li sunu Boroom bëggoon ci aadama mu jëmmal ko ci kaw suuf équilibre am ruu di dund yaram wu di dund kon daa mel ne kon sëñ Babacar wala xadd karam naa kon mi googu asalaamaaleykum tax na bëgatu aaya bi surat Luqmaan bi mu ñëw ci bopp saar ba ci xikma bi nga xam ne moom la suñ borom joxoon Suleymaan daal di ko ne nag kon xikma kat day dëppook cant di yaatal waxtaan wi nag ba leeral ci diggante teraanga gi ak ngëneel li ak noonu mu leerale ci wàccuwaay yi nga xam ne jinne yi am nañ ko te nit ñi suñ borom subhaanahu wa taala defal leen ngëneel loolu ci kaw jinne yi waaye responsabilité bi nga xam ne moom la suñ borom gàll ci doomu aadama mu yilif adduna bi ak yu bëree bëri kon macha allah am na solo lool mu mel ne tom boobu leer na lool xëy na am na ci beneen aay boo xamante ni bëggoon nañ sëriñ bi bala ñuy yëkkati jotaay bi mu ñëw ci muy inna shaytaan lakum aduwwun fattaxizuhu aduwwa kon ñu teewluwaat rek maasewaat teewluwaat sëriñ bi incha allah taala mu ñëwal ñu ci aay boobu incha allah taala bismillah sëñ Babacar waaw seytaane mooy sunu noonu dégg nga ca julli googu si suñ tubaab yeexoon na julli suba ga ca njaareem sax bàyyi neen say manaar nee na fekke woon na ko ba mu yeexee julli si nee na ba ñu bari julli dem dégg nga kon day mel ne kon ñi amul connexion ñoom kon dem nañ ñi tënku ci fiq bi shaahiru sharia ñoom dem nañ ñi tënku ci xaqiqa ñoom toog te mi ngi leer xam naa mu tax suñ bisa di wax naan fajar nañ ñi la waxoon subaar jër takkusaan guyu timis kukk xam naa kon jumbul kon ginnaaw ba lay wax loola séminaire nee na sëñ Masamba daal di laxasaayu daal di yëkkati ahbabtu gaa yi ànd ak moom wax nañ ne fu ko sëñ Musaa fatuti xamuñu diggatuñ ko bu ko sëñ Masamba jooroo rek sëñ bi dana ñëw mbaa mu yëngu nga xam ne mi ngi barab sàngam sëñ bi daal di yëngu bi mu ñëw mu ne ma ne fa ma ne woon jotu moo ne kenn ma mën a faa ne ba noppi di jullee si suba adduna daal di tàmbalee rëdd
ne dugg leen ci rëdd yi bala maa noppi ma ngi rëdd ci tànkam bu tedd ba di jàng inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ma ne sama jaam ñii day ñoom yow si seytaane mënoo ci ñoom dara man nañ ñooñu waaye bëriwuñ de waaw kon seytaane bëri la gaa yu tedd gaa yu baax yooyu julli dem fekk dong moo tax ñu julli dem seytaane moo laxasu ci fekk ba fàttaloo leen xaqiqa ne que sëñ Tuubaa ak julleem sëñ Tuubaa ca gànnaar benn naar daa ñëw di ko seet si sëñ bi jox ko jox ko wax mu noonu mu laxas ko ci loxo yi di ko saaf di wane ne daal moom du lakk ba mu noppee nag xanaa day sërifum njaayeen xam na mu jël ca la ca desoon mu dugal ko ci poos bi xam naa nag sëñ bi ànd ak sëñ bi julli ba mu noppee nag bëgg a lakk loola bu ko téemilee ci taal bi mu tëb dal fee sëñ bi ne ko xanaa kon bi ñu julli kon da nga ko yoroon mu ne ko waaw mu ne ko ku ànd ci sama julli du lakk gis nga kon sëñ bi kon dimension bi mu ne foofu nga xam ne kon sang soosee bu ñu xamoon ne ku ànd ci jullit sëñ bi kon kat doo lakk dana la dugal def ci yow ay leer yoo xam ne mënoo koo am ci jullit kenn wala jullit keneen buñ ko xamoon kon da nga xaar ña ko xam xaar nañ ko mu ne ñooñee nag inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan ay waay ñii de moom yow seytaane nag lott nga ci ñoom de bu jant doon fenkit bu jant doon sooyit danañ ma xaar loolu nag kon day mel ne kon fa taxi su adduwan ji kon dëgg mi ko kon ñooñu ma doon wax ci ñi jëfandikoo maymun ak jinne jooju ma fàtte trois xaw ma xat xoor tudd xat xoor de jinne jooju may wax noonu nga xam ne gaa yu bari ñu ngi koy jëfandikoo di wane ne karaamale te du dara du sero waaw maymun moom wax dëgg yàlla ñi tuddee sëriñ de am na ñoo xam ne ñu ngi koy jëfandikoo ngir bëgg am mbooloo ngir bëgg am nangam ak yu bari te kiifar la de képp koo xam ne da ngay jëfandikoo ak moom day maanaa sa mbir ëlëm na waaw léegi nag kon seytaane moomu nga xam ne fu ne lay laxasu fi mu gën a laxasu mooy ci lu baax seytaane du dem taxaw ci ab baar ci buntu jàkka lay taxaw gaa yi nga xam ne kat xeex nañ ba ne dañuy julli ci jàkka ja bu ndikkee mu ñëw taxaw doon ak góor waaye yow sëñ bi yow naay tàng na di sa kii ba sa junni ba de xanaa daa mel ne da nga ko tegoon ci kaw lal ba mbaa kon kenn dugg ci néew ba ubba ko woon de nga naan waxtu bi xanaa jigéen mooy déet man ngaa dem kii junni ba kat jël ko xanaa moo gën a wóor xanaa nag nga ba ko fa kon suba dépasse ndax da nga ko am boo yeexee am njaay nga kon de kon kat loolu fekk may na ma ko naa daal dem boo demee boo dikkee fekk ñu julli ba noppi yool baraw la dañuy wax ci borom xam-xam yi ne dafa am génn góor goo xam ne daa génn këram daa dégg ca tund wa ay xërëm ci ñu jàmm mu daal di xëy kay daal di laxasaa yu yor aw simiñam daal ne daa bëgg a dem toj xërëm yi ba mu génnee ba ca buntu dëkk ba seytaane daal ko fa gàttandu dogale ko fa ne ko yow foo jëm ne ko xanaa xërëm yooyu may dégg ñu jàmm ba fee mu laa bëgg a dem toj ko ne ko yow lu si yoon lu si yoon xërëm yi mu ne ko dama koy toj yi seytaane ne ko doo dem daal koy jàggi róor tub na wax ji seytaane song ko mu jàggi seytaane róor xam nga parce que bi la sell gi yéene ji mu am lu tedd la seytaane ne ko bàyyi ma
seytaane ne bëgg koo rëfuwaat waa ji jàggi róoru ba bu ñetti yoon seytaane ko bay ma wax la loo xam ne boo xëyee da nga am dépasse góor gi bàyyi ko seytaane daa koy joxe baat yi soo ko waxee rek booy tëdd boo xëyee boo yëkkati si nga naay fekk dépasse waa ji daal di dem daal dëpp xam nga kon pas-pas bi yàqu na waaye dëpp nag daal dem jamono neexut mu daal di lakki baatam su xëyee yëkkati ngeenaayam fekk ci dépasse ñaari fan ñett rek mu yëkkati gisul dara waaye di jóg nag daal di laxasay waat jël si mu ñam daal di dugal àll bi seytaane daal koy feeñu yow foo jëm mu ne ko damay màbbi xërëm yi seytaane daal di ruubaloo moom yëkkati daanu daal di toog ci dënd bi ne ko gis nga dëppal laa wax boo dëppul ma def la lu bon bu njëkk ba ngay jóg ngir yàlla moo taxoon ngay jóg gis nga ko de góor gi tëdd na baax na dafa am ci Baxdaad benn amir boo xam ne da doon jënd lu sàngara ñu am bitil yoo xam dënn bitil yi doon yu rëy te dëgër bitil weer lay doon te dëgër kë nga xam ne man nga ci dóor martu sax te toj amoon na bu jëkkoon daana amoon na ci ay jamono boobu xamoon naa ko waa ji def ci sàngara bitil yu bari waaye ab suufenke dajeeg ñoom sàngara si ko moom ñu ne ko amir bi waa di jël ab martu di toj téeméeri biteel la muy toj ba mu des benn mu baax gaa yi daal di dem ci amir bi ne ko day diw sàngam day lañ dajeel mu toj sa biteel yi téeméer la toj ñu ko ba mu des benn mu ne andi leen ma ko ñu andi ko amir bi ne ko waa yow lu tax muy téeméer nga toj ba mu des benn ci nga ba ko mu ne ko ba mu desee benn damaa gis sama bopp ma ba ko amir bi ne balin ko gis nga de kaaraangeem ci seytaane mooy bi muy toj téeméeri bi tër yi ba mu des benn yàlla génn ci mooy la ma sama bàyyi doon gàggantee ca booba maa ngi ci daara ji ñëw xanaa bër nii yaa tabaski la nga xam ne booba nawet ñu toll ci gerte gu tooy gi ñu koy baxal sama bàyyi di attaay takkusaan may xool li di ko tegal ma xool ñee gaa yi toog ci keppaar gi ci takkusaan gi noonu ma gis gaa yi ñoom di xool li lekk sama bakkan daal di ñëw maanaam bañ a lekk gi di xool li tegal sama bàyyi loolu moo dàq lekk gi léegi man lekkuma may xool di ko tegal sama bàyyi dal ni wul bit xool man ne ma soo ko deful ngir yàlla du la jëriñ dara daal di delluwaat ci baraada bi di ataaya nga xam ne xoolal seytaane ni mu bone maanaam man nekkoon di xoole di lekk na gaa yi njaay ni def mu xam nga loolu moo gën a noonu na xel lu gën a noppale waaye man léegi man xooli sama bàyyi tegal ko ne bu noppee man bu ataaya man ko boole ataaya yi loolu ba tey baax na waaye léegi man lekkatuma xooliwuma lekk damaa ne kat bañ a lekk ji maa ngi koy tiitaroo ci kaw gaa yi lekk yàlla nekkatu ci sama bàyyi daal ba gàggante bu gaaw gis nga nim sewee da ngay def lu baax jàpp ne lu baax la njëlbéen nga sax tey baax mujj ga bon innamal a'maalu binniyaat addis bi la bu sew innamal a'maalu jëf yi kat adresse yi bataaxel bi ku ko moom binniyaat yi la nga ciy yéene la de moo tax su fekkee yi da ngay yéene ba ci yàgg nga ne woo mbaakoon tujut nga yee salaat daanaa def lu xoromu soo da sax tax naa ma waa koñ ba dañoo xam naan moom day soit jaaxal na ma ndax dañ koy gis muy dox ba ci yàgg muy arrière ma ne ko waaw damay jóg jëm fenn war a siyaare ji fenn ma dox ba ci yàgg soppi lii fi aada seeti ko ma ne mu jëg ni ko ndekete man pas-pas bi yàqu na soppiku na
léegi nag ma arrière ba xam ñaata jigo mën naa ba ma fa tollee pas-pas bi baaxoon na may arrière ba jàpp ne ba fii ma toll daal pas-pas bi baaxoon na ma daal di yéene léegi ngir léegi yeesal ko pas-pas bi baax xam nga loolu xorom la ñi may séen wax dëgg yàlla wax dëgg nag mag muy dox ba ci yàgg muy arrière loolu moom sëñ bi ci mbedd mi waaye gis nga ko saytaane fi toll nii su damaa xool ne nit ñi kon mooy arrière day ma xool de saytaane ko ba dana fëgg foofu waaw dana génn jëm ci tëri ba saam mel ne ku sol dara ju weex yoo xam ne daa mel ne dañ koo dagane wala xeet mel noonu may dox seen aw moolu xanaa xale yi doon football ba ko fa ko kan ma ne ma jukko ne teema ko randale bakkan bi ne déet sa mbubb mi nag bis ma def ko ma jub ko nii ne teema ko randale bakkan bi dama sa mbubb mi ma ne sama xel daal di dem ci hadis ba nga maanaam li gën a fort mooy laa ilaaha illallaah imaan buñ ko xaajoon juróom ba ci gën a suufee nag mooy nga fekk luy lore ci yoon nga ranal ko ma daal ne am naa tawfeex kon ndigalu sallallahu alayhi wasallam kon ma mën koo jëfandikoo appliqué ko ma daal di waxu daal di yëkkati moo ba teg fee xam ne mbuum mi moom bu tilimee nañ ko fóoti moo xam xam nga mbuum mi kat xanaa tilim ci xanaa du bari sëgg rek yëkkati moo ba teg fee nga xam ne gis nga seytaane fa taxi su adduwa nga ne fi toll su boom saraxma tawfeex ji bi ndigalu sallallahu alayhi wasallam ji yëngutoo si sama nopp yi rek ma ne kon léegi moom amul ndigal kon man dama daa def ndigal man doo fa nekk man léegi di xool mbuum mi nu mel sëñ Moussa Bachirou 1978 bi suñu saa ngay defar ma làqoo sëñ Abdoulaye joxe ndigal ci rajo bi ne ku bokk ci daa xudus na nga dem julli ji tabaski njaareem fekk naa fa bañ julli jee ba ñëw ba sëñ Mbacke ma dina toog ci mbaar mi ñu koy siyaare sëñ Moussa Bachirou ñëw ak daraaya ak manto ya bi sëñ Moussa Bachirou agsi ci sëñ bi ba sukk man naa nga ci biti mbaar mi sëñ Moussa Bachirou sukkee groupe ja kër ja ndax daraay yiñ koom day riir ma ne waaw loolu sax di yàlla du kii maan ndax si Moussa Bachirou moom mbuy moom su fandeeg bu taqee lépp bu demee ñu mën koo daal di fóot léegi waaye gis nga taw feex ji mu am li tax mu sol manto yi ñëw bu soloon dara ju tilim ñëw kon fu ne mën a fa toog kon bu sukkee maanaam du am benn jeexit nag waaye sol dara ya manto ya mel noonu ba noppi nag ni groupe sukk ci suuf si ak doole kër ja xanaa maa ngi koy dégg loolu damaa yëm lool 1978 la woon kon kooka nee naa sëñ Xaadi moom sëñ Mbàkke sama loolu dañuy waxtaane xaw ma sonneef Cheikh Moussa bu jikko ba yaakaar naa ma xëy nag ci bis bi nag daal di solo nag daraaju xumb la xam naa moom daraaju xumb la ma sol ko nii nag ma jug ko yow Moussa yow man tuuti sax mosuma la sama dàll yi ma ne ko mu ne ma li nga sol nag ma daal di yëkkati wenn laf wi ne ko taxal ma fompal la sa dàll yi sëgg mu daw de sëñ bi maanaam dara ji bu fooree keroog laay mu gën a mën a fomp dàll ya loolu mooy ba tey daw seytaane ci sol lu ñàkk solo wane ne dama dëddu te fekk dëddu woo daw seytaane nag ci sol mbubb yu mu baax mi ba noppi nag te man koo fombale sëñ Xaadim dàllam yi kon ba tey kon fa taxi su adduwan waaw seytaane moom daa neexuta rëcc jinne yooyu ma di kaat ci jinne yi ni ñuy naxee di jinne yi di la jox
xam-xam yoo xam ne dalay alal waaw loolu moom bari na de doomi soxna yi moom bari na ñoo xam ne dañuy jëfandikoo xam-xami jinni waaw xam-xami jinni te nag jinni ji dalay nax dafa amoon génn góor buñ daa wax njëriñ góor gi day wax ne moom day maanaam kaaba ga lay fanaan wi suuf set génn góor mu wax ko génn góor ne ko waaw léegi saa bu la yóbbuutee ca kaaba ga moom moo xam ne ay jinne ko yóbbu nanga jàng ayatul kursi yi góor gi dem guddi gi mu ne yóbbu nañ ko ca kaaba ga mu jàng ayatul kursi yi di nelaw for ca sën ba di nelaw ba jant fenk nit ñi fekk ko waaw te guddi gi moom jàpp na ne ma ngay fanaan ci kaaba ga ndekete ca sën ba la ko jinne yi yóbbu waaw ñoom moom wax dëgg yàlla waaye nag bëgg lu yomb ji gone yu bari bëgg lu yomb tax ñu jëfandikoo jinne yi doomi soxna yi kilifa goo xam ne bàyyam daal nelaw mën naa am mu bëgg ak yi moo yëf yi wala doomi taaw yi jël mbooloo moom bu bëgg am mbooloo muy def yooyu waaw boo defee yooyu ñu yàlla tàggatal nit ñi publicité la ko léegi ku la tooñ jinne ja fàdd ko waaw léegi kooku daal di dee ñu ne diw de ba mu waxee sëñ bi dara ca saasa la faatu fekk ne du dara jinne dong la kon moom pataxi su du wan ji gën naa yaatu loolu li gën a foor ba maa ngi gis Seexu Saruq ca xawaani tasawuf mu naan saalik bi na moytu téere al imaamul Buuni yi ndax téere imaamul Buuni yi la saar la am na ko wax fan yii rek naa ma xaw ma ndax dégg naa ci ngay doon wax ci xaw ma nee na tuux yi ma ne ko yi tuux yi ma nekk naa kër ba jógee fa musuma di def ci moom ndax tuux yi day wax am na Seexul Kahaan am na Seexul Aswad am na yu bëree bëri ay xam ne moom da koy tudd sax ne njabar la téere njabar da lay wax ay téere yoo xam ne la téere bi kat ne la secret bi kat soo koy def ngir bëgg mu am efficacité barab bi nga koy defee ay jigéen ki góor yu def yaramu neen naan sàngara di jaxasoo ñu wër la yow ngay bind xatim bi ma ne ko loolu moom di sax wax moom waaw moo tax man tuux yi man xaw ma biram vraiment am na téere mu jox ismaila sax man ko am naa ko gis naa ko waaye loolu lépp teewut moom lii yi lay wax nga ne kon moo tax Seexu Saruq di tere ab saalik di jaxasoog jinne yi saalik bi bu demee ba not jinne yi da leen di jéggi moom ndax li nga xam bëriwut jéggi leen daal di xam leneen saalik bi fu mu weesu fu mu romb de xam-xam ba da koy jël ba noppi yor beneen ci xam-xam kon seytaane moom ay pexeem maa ngi fàttaliwaat xéewal gi nga xam ne moo jëm ci réew mi pétrole bi ñuy wax ak xaw ma nangam ci gaz beeg yooyu aka baax waaye waaye man de ragal naa ci lool bu ñëwee yóbbu diine waaw diine moom tasawuf bi ñuy wax moom day yeex moom day yeex pétrole bi ñëwee incha allah taala pétrole bi moom bu ñëwee moom maam batin daal di jeex moom batin jeex diine kay laay wax ba xam ndax dana fi des waaw boo demee Arabie Saoudite golfe bi diine dem na fa moom diine moom jeex na moom xanaa kay allahu akbar neexal naaral wax ju neex xëcc ci baat yi araf yi waaye moom diine amu fa waaw la gën a bon lépp ña nga ca wilaaya moom waxi nopp moom wilaaya moom daw na boo demee ci ca prince ya njabar la ñuy def sunu njabarkat yi réew mi ñoo fay dem di njabar kon xéwal ngoo xam ne aka ma ko ragal waaye xéwal gu ma ragal xam naa du ma ñaan mu fànk nag moom waaye day xéwal goo xam ne dana ànd ak bagage moom yaakaar naa ko ay mbokkam sama baay ne woon na ma xéwal jigul kenn salaamaaleykum wa rahmatulah fokoru sëñ bi daal di jël xasida foofu xital la si kafar saaro kaw ma aaya ba tàmbali ko di ko bind sadd ci ay bayit suñ boom ne ko agsi na de mi ngi jege sëñ bi daal di koy tëj
foofu bu tëdd si kafara am na ci xasida goo xam ne araf yëpp ñëwul nga xamante ne sëñ bi daal di jël araf mujj ba tëj ko sëñ bi dégg kër ci bunt bi mu laaj koo xam ne daal la muy wax simis la sol pantalon la muy wax ñoom xamuñu ko sëñ bi daal di génn daal di wax ne buy génn sëñ bi ne wax ne donga yi ni leen bu ndaw li ne ko ni leen su may génn bu kenn dox sama diggante ak moom gaa yi daal leen di ëffal sëñ bi daal di génn ñëw ne ko jàkk xool bu metti ab diir daal ne ajalin ko ba mu dem te bu ko kenn laal dégg nga de bu kenn laal jëmu ji ba mu defee loolu ba mu dem sëñ bi ne kooku day góor mag la daa ñëwoon ci suuf si ngir lu rëy su bu fekkatoon ilimaan ju mel ne man day dana yàq lu bari waaw léegi kon sëñ Tuubaa nee na seytaane ñëw na ngir mbir mu mag moo tax moom ci boppam yónneewul daa ñëwul boppam su fekkatoon nag ilimaan ju mel na moom nag dana yàq lu bari waaw sëñ Tuubaa moom dëdd na ma nga àjjana waaye léegi nag kon moom seytaane moomee bu xewalu pétrole bi ñëwee mu daal di intervenir boppam man mbir a koy dékku moo koy dékku sama bi tàngatu ok xam nga jaawatul kooko mokkal dem àjjana ak secours ci rafet kooko mokkal ñu damm sa xalima ci bàkkaar damay ma wax sooda secret boo xam ne sama bàyyee ko da ko suñ mbëkk ma dina joxoon daa rombu njëriñ sama bàyyi nee na ñu nekk ci oto bi mu rombu njëriñ ba ci armeel yi sëñ bi daal di def li muy def noppi bind ko ci këyit ne ma lii soo ko defee armeel yoo romb def ko fa kenn ko nekk ci ñoom li mu juróom ñaari fukki atam yuñ nangu des na la ko bindal ci ab yoon sooda naa ma jox ma ne ko déet man mi koy def sama baay ànd nag moom barab yu bari saa bu ñu demee fu mel ne barabu Sëñ Musaa bind ba barabu Cheikh Anta Gaawaan Daaru Salaam fu ñu romb mu daal di joxañ bu dee oto bi la wala ñuy dox mu joxañ ci baaraam bi daal di muuñ su ko defee ma xam la mu wax daal di koy def te man maa ngi tiit maanaam secours rafian gis mu ne xaqeeg man am naa yoo xam ne jombul moo gën a béggandi fi man yooye te man maa ngi tiit waaw léegi yow gisal mokkalal secours rafian sa borom supprimer ko xanaa am na léegi bu waa ji faatu su moom supprimer ko Seydina Moussa alayhi salaam daal laaj xët muy Moussa Njuburu ne ko waaw yow xanaa yow lu tax jamkat yi rëbbkat yi mënuñu laa jam mu ne ko daa am turu may sikkar mu ne ko su digg ba ñëwee mu ne dama koy fàtte waaw léegi secours rafian mokkal ko su borom supprimer mokkalal jawatu su borom supprimer moo gisal imaasu mi na xaqi su borom supprimer sëñ abi bu nett leen ne ca njaareem ja suñ bi def ko ci aw carton wax kenn ci fere yi mu wër njaareem di ko wane mu romb commandant ne ko taxawal mu bañ mu gëdd gu mu taxaw mu ne ko man de mu wax suñ bi ne ko man de commandant dama ko romb wax ma taxaw ba ma bañ mu gëdd ma taxaw mu xool ko sëñ bi ne ko gisu ko mbind ma la gis dégg nga de kon léegi gisul mi na xàqi koo xam ne da ngaa jóg dem ca mi na xàqi ba ca busra yee dama ko bëgg a xool moo noppee dem njaaloo nga dem di xool gisoo mi na xàqi da ngaa gis ay rëdd nga gis ak i baat ak i nàngam sëñ bi seytaane mbër la yàlla moom kenn mënu koo tooñ jàpp ne dana la jéggal te sërxuwu ko kooku moom mu ta nekk moom buur bi nga tooñ buur bi jàpp ne mën ngaa làqutu ci dara wala kenn ba du la yit yow kooku ak ndox la moom seytaane foofu ay pexeem
demal xooli mi ne xaqi demal mokkal jawatu nanga xaw ma lan sukkur rafi yooyu du mu xel mokkalal maam Cerno Birahim day xam ne daana romb ko nañ naan rëdd ne ku jéggi rëdd bi dem àjjana mu ne ah da ngeen di wax rek daal koy jéggi jàngal sukkur rafi mokkalal jawatu xoolal mi ne xaqi waaye ragalal si manaat sama maam yi dara wax naan ritaax wóorul sama bàyyi ne ritaax xel mu dal wóorul loo jàpp lu dul yàlla ay nax la sant naa xanaa